tam xarit daal ñu ci gën a taamu ndegam doo woor weeru yépp mooy ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba. mu ne nag maase nañ ci ne woor bisu fukkeel ba ci tam xarit moo gën woor bisu juróom-ñeenteel ba. su fekkee ne mën ngaa boole yaar yépp woor moom muy biñ ne tey la juróom-ñeenti fan ci tam xarit ak ba ci topp muy fukkeel looloo gën, waaye bu fekkee ne benn rek nga ci woor saye boo def ko bisu fukkeel ba ndax maase nañ ci ne moo gën bisu juróom-ñeenteel ba. maase nañ ci ne daal woor bisu fukkeel bi moo ëpp tuyaaba woor bisu juróom-ñeenteel ba. nga faral nag ci woor yépp rek ndax sa tuyaaba gën di bari. ba tey nee na tam xarit am na fukki yëf ak ñaar yoo xam ne des na ko ca def. ba ci jëkk mooy woor bisu ba muy bisu fukkeel ba moom lu ca ràññiku la. jullik bisu tam xarit gën gaa néew ñaari rakka, la ci gën nag mooy nga def ko ñeent rakka te rakk bu ne nga jàng ca gannaaw faatiha qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom. ak jokku bokk, taamu nañ bisu tam xarit nga jokk ci bokk. ak sangu ca ngaay li moom nit ñi sangoo janaaba rek lañ koy defee. ak saraxe loo saraxe ngir yàlla rek mu baax. ak lay ay we ak tusngalu ak seeti ku tawat ak siyaare ci aji xam ji jëfe xam-xamam. ak raay bopp jirim te yokk yërmande. jirim mooy koo xam ne baayam dafa faatu te fekk na moom kàllafeegut, nde koo xam ne yaayam rek faatu waaye baayam a ngi dund du jirim. koo xam ne itam xas na kàllafe ba noppi baayam faatu taxu ko doon jirim. ba ca topp mooy jàng xul huwallaahu junni yoon. bi leen fukkeel ak ñaareel nag mooy nga berndeel ci sa njaboot xéewal leen te yaatal xéewal ga bu baax ba mu ràññiku bu baax a baax. nga xam ne yii soo ko boolee fukk ak ñaar lay doon yoo xam ne daañu koy def ci bisu tamxarit bi. sangu ci bisu tamxarit day tax yàlla musal la ci xeeti jàngoro yi. tusngalu ci bisu tamxarit day tax yàlla musal la ci ngumba. yaatal ci sa njaboot berndeel leen ca day tax yàlla baril sa wërsëg yokk koo yokk. bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné